li ma bëggoon a wax rek mooy fi mu waxee ne ñi fi nekk ñëpp ay sëriñu Modou Lo lañu. te da ngeen maa laajte rek ma wax li ma gis mais waxewuma ko ci cadre far. su fekkee dëgg rek moo neex yàlla mosuma faral mbir bu mu tax ma daanu yasi lu dul Modou Lo ku dul Modou Lo. mais man dama nee naa la Balla Gaye Saalum ñun ñoo indi woon Saalum. man yàgg naa ci lamb ji bore naa xam naa lamb. man Modou Lo kese mooma mos a daaneel mooma mos a jooyloo ci lamb à part Yékini. mais waxewuma man nekkuma pour séeréer kese. nekkuma itam pour olof kese damaa nekk pour Sénégal. damaa nekk pour Sénégal nekkatuma nee naa leen billaahi wallahi barke Seydina Mohamed amul mber bu may supporté ci àddina. sama rakk su doon bore ji sax damay toog kër ga dama koy ñaanal mais faraluma kenn li ma gis rek laay wax. yow lan nga gisati woon. lan nga gisati woon. yaa may répété loo de xanaa bindoo woon. waa nga ne koy daan. damaa bëgg a bindaat. li ngay wax danga ko ragal. damaa bëgg nga. déedéet man duma koy ragal. waaw kon kay waxal mu dégg rek. man su nit ñi di nelaw damay xool. su may julli fajar laay nelaw. day bañ mu ñëw rek bu ko jàppal bis. déedéet. wax leen rek déedéet. wax leen rek fekk may ko mu wax fekk mooy ko mu joxe looy waxu sëriñ bi nii mayel sëriñ bi mu wax. kii sax dafa nekkul ku ñuy waaxu. dafa nekkul ku ñuy waaxu xam nga ne duma ku ñuy waaxu. mais li ma leen waxoon man ñonkoos ba ma gis Modou Lo laa gis mu koy def. ñonkoos Modou Lo laa gis mu koy def te man ñonkoos laa gis maanaam jegi tànka yeeg di jóg. sànq da nga ne Modou Lo day daan Fernando da nga ne li nga gis mooy comme et cetera nga jël ci combat Ama Baldé ak Modou Lo Fernando am lu mu la wax nga ne Modou Lo day daan point. léegi mu ne voilà Fernando damaa wax ne damay bañ nga dem. la nga waxoon ci Modou la nga waxoon ci journée bi affaire yi dëpp dem Modou Lo waaw affaire bi dëpp déedéet man dëppuwuma su ma daanuwee damay xam ne daanu naa mais Modou Lo moo laa gis moo jël ndam. mooy daan waaw d'accord loolu leer na. waaw leer na. voilà di nuyu Sa Thiès sa Touba. ak yéen ñi xanaa tey la yàlla dogal ma bokk ak yéen live yow Fadam vraiment dama lay seetaan. di la déglu bu baax a baax it te maa ngi leen di ñaanal yéen ñëpp. yàlla def Sénégal gi rek na nga mën a duggaatee nii si live Fadam bi. non day ñëwaat dañ koy invité. déedéet yow da ngay jël sama numéro le 24 ci ngoon nga woo ma ñu duggaat ci live bi. baax na incha allah. lay li la problème ya dama la. su la neexee sax maag yow ñu parier maag yow. jox leen Fadam xaalis nag ku ne joxe seen. man kay déglu ma wax lu waay joxe mu Fernando man bu yàgg. waaw may leen ci mu nuyoo. voilà ci bismillah. voilà kon nag siyaare Fernando man dama bëgg a dem ni parce que dama am fu ma jëm nii te dama jàpp. waaw Sa Touba maa ngi lay nuyu di la siyaar bu baax. maa ngi lay ziar bu baax a baax sel diggéen di la jox sa gis naa ni nga duggsee vraiment kontaan naa bu baax live bi moom man kese maa ci nekkul ndaanaan wante ñëpp ay ndaanaan lañu. jërëjëf voilà. Sa Touba bala ngaa dem da ngay xaar tuuti ba sëñ Cissé dugg ñu xool sëñ Cissé nan la. non avant sëñ Cissé Thierno moo jiitu sëñ Cissé borom taw feex Thierno sama waa ji. waaw may leen ma Sa Touba. Sa Touba sëriñ ñëpp la xam nag. Sa Touba sëriñ TikTok yeeg sëriñ Instagram yeeg sëriñ YouTube yi ñëpp la xam. foofu mënum demee noonu tamit. Fernando li ñuy wax chaque jour rek gis nga dafa am loo xam ne nii laa mel jurul wax nit ñi boo doxee nit ñi xam ni nga mel. Sa Touba ji li ñëw na de ji li. doo fi toog de. may ma benn bi ma sa bopp nii. ma la Papa Ndiaye
wuy ba Fadam. Waaw. Fadam Saare nee na li muy def nee na fi Jili Seck di teg ndënd bi nee na fa la koy def. en tout cas lenn de bëgg naa ñu xam ko rek. waaw. na Serigne Touba Mbacke billaay wala benn buur rek mooy am muy laaw buur muy suñu borom. loolu moo am sàkk jëf. ñun yàlla ak yeneen bi ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul wóor na Serigne Touba ñooñu rek la ñuy yaakaar adduna ak alaxira. ah waaw. waaw wóor na borom Daaru Salaam ak gaan. billaay wala taala ñun waa Daaru Salaam lañ de. wóor na Serigne Touba. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw. kii Seck. waaw. ziar naa leen de Fadam. daam lu ma bëgg a wax tuuti rek. waa Jili. non mais Sa Touba mais may dalal ñu bokk ba pare. Baye Jili. Jili Seck heure bii nii ak bruit yi xanaa ndënd yi ngay foori wala nu mu demee noonu. Jili Seck. non ñun xaalis bi ñuy fay si làmb duñ ko lekkee dañ koy mérito daf ñuy lew domb parce que dañ ciy daj coono yëpp dañuy def li làmb di laaj lépp moo waral bruit boobu. waaw beneen. na wax rek mooy fi mu waxee ne ñi fi nekk ñëpp ay sëriñu Modou Lo lañu. te da ngeen maa laajte rek ma wax li ma gis mais waxewuma ko ci cadre far. su fekkee dëgg rek moo neex yàlla mosuma faral mbir ba mu tax ma daanu yasi. lu dul Modou Lo ku dul Modou Lo. mais man dama nee naa la Balla Gaye Saalum ñun ñoo indi woon Saalum. man yàgg naa ci lamb ji bore naa xam naa lamb. man Modou Lo kese mooma mos a daaneel mooma mos a jooyloo ci lamb à part Yékini. mais waxewuma dama man nekkuma pour séeréer kese. nekkuma itam pour olof kese damaa nekk pour Sénégal. damaa nekk pour Sénégal nekkatuma nee naa leen billaahi wallahi barke Seydina Mohamed amul mber bu may supporté ci àddina. sama rakk su doon bore ji sax damay toog kër ga dama koy ñaanal mais faraluma kenn li ma gis rek laay wax. yow lan nga gisati woon. ah. lan nga gisati woon. yaa may répété loo de xanaa bindoo woon. waa nga ne koy daan. damaa bëgg a bindaat. ah li ngay wax da nga ko ragal. damaa bëgg nga. déedéet man duma koy ragal. waaw kon kay waxal mu dégg rek. man su nit ñi su nit ñi di nelaw damay xool. su may julli fajar laay nelaw. day bañ mu ñëw rek bu ko jàppal bis. déedéet. wax leen rek déedéet. wax leen rek ñi wax leen rek fekk may ko mu wax fekk may ko mu joxe yow looy waxu sëriñ bi nii mayel sëriñ bi mu wax. kii sax dafa nekkul ku ñuy waaxu. dafa nekkul ku ñuy waaxu xam nga ne duma ku ñuy waaxu. mais li ma leen waxoon man ñonkoos ba ma gis Modou Lo laa gis mu koy def. ñonkoos Modou Lo laa gis mu koy def te man ñonkoos laa gis maanaam jegi tànka yeeg di jóg. sànq da nga ne Modou Lo day daan Fernando da nga ne li nga gis mooy comme et cetera nga jël ci combat Ama Baldé ak Modou Lo Fernando am lu mu la wax nga ne Modou Lo day daan point. léegi mu ne voilà Fernando damaa wax ne damay bañ nga dem la nga waxoon ci Modou la nga waxoon ci journée bi affaire yi dëpp dëpp Modou Lo waaw affaire bi dëpp déedéet man dëppuwuma su ma daanuwee damay xam ne daanu naa mais Modou Lo moo laa gis moo jël ndam. mooy daan waaw d'accord loolu leer na. waaw leer na. waaw. voilà di nuyu Sa Thiès sa Touba. ak yéen ñi xanaa tey la yàlla dogal ma bokk ak yéen live yow Fadam vraiment dama lay seetaan di la déglu bu baax a baax it te maa ngi leen di ñaanal yéen ñëpp. yàlla def Sénégal gi rek na nga mën a duggaatee nii si live Fadam bi. non day ñëwaat dañ koy invité. déedéet yow da ngay jël sama numéro le 24 ci ngoon nga woo ma ñu duggaat ci live bi. baax na incha allah. lay li la problème ya dama la. su la neexee sax maag yow ñu parier maag yow. jox leen Fadam xaalis dina ku ne joxe seen man kay déggoo lu ma wax lu waay joxe mu xoolal Fernando man ko Fadou di lo gën a kii bu yàgg. waaw may leen seen Cissé bu nuyoo voilà seen Cissé bismillah. voilà kon nag siyaare Fernando man dama bëgg a dem ni parce que dama am fu ma jëm nii te dama jàpp.
waa Sa Touba maa ngi lay nuyu di la siyaar bu baax. maa ngi lay ziar bu baax a baax seen liggéey di la jox sa wàcc. gis naa ni nga tuddee vraiment kontaan naa bu baax live bi moom man kese maa ci nekkul ndaanaan wante ñëpp ay ndaanaan lañu. jërëjëf voilà. Sa Touba bala naa dem da ngay xaar tuuti ba sëñ Cissé dugg ñu xool sëñ Cissé nan la. non avant sëñ Cissé Thierno moo jiitu sëñ Cissé borom tawfeex Thierno sama waa ji. waaw may leen ma Sa Touba. Sa Touba nag sëriñ ñëpp la xam nag. Sa Touba sëriñ TikTok yeeg sëriñ Instagram yeeg sëriñ YouTube yi ñëpp la xam. ba mu num demee noonu tamit. Fernando li ñuy wax chaque jour rek gis nga dafa am loo xam ne nii laa mel jurul wax nit ñi boo doxee nit ñi xam ni nga mel. Sa Touba ji li ñëw na de ji li. doo fi toog de. oui ba Fadam. waaw Fadam Saada nee na li muy def nee na fi jiili sekk di teg ndënd bi nee na fa la koy def. en tout cas lenn de bëgg naa ñu xam ko rek. waaw bu ne Serigne Touba Mbacke billaay wala benn buur rek mooy am muy laaw buur muy suñu borom. loolu moo am ñun yàlla ak yeneen bi ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul wóor na Serigne Touba ñooñu rek la ñuy yaakaar adduna ak alaxira. waaw. wóor na borom Daaru Salaam ak gaan. billaay wala taala ñun waa Daaru Salaam lañ de. wóor na Serigne Touba. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw. kii Seck. waaw. ziar naa leen de Fadam. daam lu ma bëgg a wax tuuti rek. waa ji li. non mais Sa Touba mais may dalal ñu bokk ba pare. Baye Djili. Ili Seck heure bii nii ak bruit yi xanaa ndënd yi ngay foore wala nu mu demee noonu. Djili Seck. non ñun xaalis bi ñuy fay si làmb duñ ko lekkee dañ koy mérito daf ñuy lew domb parce que dañ ciy daj coono yëpp dañuy def li làmb di laaj lépp moo waral bruit boobu.